mooy gañ ko doon jiiñ la seexlu ne moom yaayam du jur ñooy gañ ko doon jiiñ nag ah ku da bëgg dara ci lu baax mën nga koo seexlu mooy képp koo xam ne daal koo wutaroo gis ci diina jàppe ko bi yéefar loolu ko ko mel ma ne sa la seexlu ndax yun saa mu njëkk bañ loolu laa tadribu laa tarji'u ba'di kuffaara yadribu ba'dukum riqaaba ba'd aw kamaa qaala alayhi salaatu wa salaam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw mbokk mi dafay laaj nag lan mooy as-salafiyya waaw man de bëgguma ko muy dugal ci yenn yi dégg naa ci ay coow jamono ji waaye yooyu moom taxul muy suñ mbir. as-salafiyya dafa am lu ñuy wax as-salaf am lu ñuy wax alxalaf. as-salaf baat bi li ñu firi mooy ab rëcc wala ndawlaay wala lu jiitu wala lu jot a daw lu jot a wéy. xalaf nag mooy lu mujj wala kuutlaay mooy lu wuutu lu jiitu woon xalaf. salaf am na koy wax ne salaasatun min al quruni salafu wa xamsatun min al quruni xalafu wa raabixul quruni fi ixtilafa hal salafun aw xalafun man xalafa. salaasatun min al quruni salafu wa xamsatun min al quruni xalafu wa raabixul quruni fihi ixtalafa hal salafun am xalafun man xalafa bu fekkee juuma fàttuma bay noonu la dikki woon ne ñetti siècle yu njëkk yi lañ tudde salaf mu ñetti xarnu yi am na juróom-ñetti wax yu ci ñëw mbaa juróom-ñaar bu ma juumul waaye wax bi ci gën a dëgër mooy xarnu mooy mi atu sana téeméeri at yu wéy 100 ans yu ne loolu ñu tuddee xarna am na juróom-ñetti wax mbaa sax fukki wax bu ma jumul yu ci ñëw ñu ci yenn ci téere lu leen sax sullam na ko ci fekk am na ay wax daal tëkkatuma ko gëj naa ci lool waaye xam naa ne wax bi ci gën a dëgër mooy ñi ne xarna mooy téeméeri at yu ne bu ko defee ñetti xarnu yu njëkk yi mooy ñetti siècle yu njëkk yi ñetti téeméer yu njëkk yi tuddee alqurunul mufaddala di ko tuddee salaf ngir ahadis yi ci rot yoo xam yu naan wane na ne xarnu bi gën ci xarnu yi mooy bi mu doon dund moom moo ki saxaabaam ba ca topp da ña gis ñoo doon doog saxaaba yi ba ca topp mooy ñi doon dund ñoo doon doog saxaaba yi loolu ci après tënk ko ci temps waaye da cay tudd baatu xarnu te xarnu ci wax bi gën a dëgg di dund téeméeri at waaye am lay wax mooy xarnu ji fi ak maas maanaam moom it naanam ñi maaseeg moom jamono waxuñ tollu waaye mooy ñi nga xam ne doon na dund ak ñoom ñu di ko gis loolu mooy alxarnul awwal ñooñee dund ak ñu jamono képp ku dund ak ñoom te fekk ko fi yonent bi mooy alxarnu saani ñooñee dund ak yonent bi ku dund ak ñoom kooku ku dund ak moom te fekk fi ñu dund ak yonent bi loolu mooy alxarnu saalis loolu alqurun al mufaddala ñooñ ne luñ tuddee salaf mooy téeméeri at bu njëkk bi ba ci ñaar téeméeru at bi ba ci ñetteelu téeméeru at bi bu fekkee da nga koo jàpp ci temps yi waaye fekkee ci maas yi da nga naan saxaaba ya ak taabixuun yi ak taabi'u taabi'iin mooy ñu jamonoonte yonent bi ñooña kenn ka ca mujj ci ñoom ci misaal lu mel ne Abu Tufayl kooku ku dund ak moom dañ jaa jàppe taabixuun yooyu ba tey ka ca mujj ku dund ak ñoom dañ ko jàppe taabixu taabi'iin loolu te alqurun al mufaddala mooy ñetti siècle ñetti maas yonent bi saxal na ñoo gën ci xeet bi ñooñu tuddee salaf léegi li dale ci ñooña nag moo taabixu taabi'iin te mooy almiatu rabia ñeenteelu téeméereelu at bi jëm si nii loolu ci de xalaf doon maxalu xilaaf la waaye juróomeelu téeméer ma imaamul Xasaali jëm suuf loolu ci de xalaf moom bi ittifaaxin waaye seen diggante comme ay Baaqilaani bu ma jumul ak Ibnu Bisri Xayrawaan ni ñu mel noonu nga xam ci xarnu rabia lañu woon ñeenteelu téeméereelu at bi ñooñu ci de lañ ko ba xam ndax minal salaf wala minal xalaf li nga dégg mooy minal xalaf salaf mooy ñetteelu téeméer yu njëkk yi saxaaba yi taabi'iin boo tudd ci misaal ci sax siyaat yuñ mën a xam dama naan ku dund ak yéen sansam minal xarnil awwal ku dund ak Abubakar wala Omar wala Ousmane dégg nga wala ñooñu ñëpp rek ku mel ne Abu Tufayl Amir ibn Wasila ñooñu nga xam ne moo ci mujj
ku dund ak ñoom ñun baal ma dégg de xel ngay bon damay fàtte léegi Abu Tufayl Amir mu Wasila ñu ko xeeti waay afdalul azwaaji bi tahqiqi Xadiijatu ma xam ne siddiqu fihima saalisal uquufi yelihima Xafsatu fal bawaaqi waaw kay daa wax ni yelihima Xafsatu fal bawaaqi wa axiru sihaabi bi ittifaaqi mawtan Abu Tufayl wa huwa axiru bi Makkata wa qiila fiihaa Jaabiru waaw kay Abu Tufayl Amir mu Wasila xaw ma axiru man maata ko beneen béy la xëy na béy tafay raaqi la waaye Imaam Suyuuti moom yalihima Xafsatu fal bawaaqi wa axiru sihaabi bi ittifaaqi mawtan Abu Tufayl wa huwa axiru bi Makkata wa qiila fiihaa Jaabiru waaw kay maanaam Abu Tufayl Amir ibn Wasila al-Kinaani al-Laysi moo la wax ne mooy ki mujj faatu ci saxaaba yi kon li ma ko foofu mooy képp ku dund ak jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku min al-qarnil awwal premier siècle ci nga bokk bi Yonent bi faatoo nag ku dund ak Abubakar mbaa nga dund ak Umar mbaa nga dund ak Abu Tufayl Amir Wasila mi mujj wax ngay mi ngi faatu ci atum téeméereel ci gàddaay gi li war a jaxat moom faat mooy ñëw ne benn xadis saxiix Muslim moo mu wax ne raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa ma ala wajhi al ardi rajulun raahu xayri ne gis naa Yonent bi te ci kaw suuf fii mu ne ku ko gis ko fi des amut kon moom mooy ki mujj dund ci kaw si ñuy gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku ku dund ak moom ci mujjam minal qarni as-saani lañ la jàppe mooy taabixoon yi léegi boo demee ci taabixoon ba tey mooy itam ka ca mujj ku dund ak moom lañ ci taabixin ci misaal dama ko misaal noonu yaay ku dund ak ñoom mbaa ka ca mujj mbaa ko jiitu rek kon daal qarn moom mooy ñett ñooñu ku jamonatu yoon saasam mbaa ko jamonatu ko saxaabi mbaa ko jamonatu taabixin yi la mooy alqurun mufaddal ñu salaf léegi nag salaf googu nag nit ñi dañ cee am ñoo xam ne xam nga ñëpp a maase dëppoo ci ne salaful umma moom daa war ñu di leen roy war ñu di leen topp loola laa tey fi isnaan ñaari jullit duñ ci wute loolu salaful umma ahadis yu bari tekkale na seeni mbir wane ne xeet wi daa nekk ci yiw li fekk xalaf ñi ngi topp salaf ak yu mel noonu kon xalaf mooy noonu tey ak ku ñu mujj ak ñi ñu jiitu te aggun ci ñetti siècle yu njëkk ya ñun ñëpp nag amun wuute ci ne dañoo war di topp salafu saalih mooy ña bokk ci ñetti siècle yooyu ma wax te doon ñoo xam ne nekkoon nañ ci ngëm gu leer nañ ñi dañoo war di topp loolu mooy salaf kon yow mi laaj lan mooy salaf jàppal ne loolu yi mooy salaf bu ne as salafiyya nag mu ànd ak yaage taa nisba ila ulaika al qawm aw askan wu jëm ca ñooña nga xam ne kon baatu salaf marxalatun zamaniya mooy temps la bu jàll léegi nag ku bëgg a askan boppam ca temps booba kooku lañ daan salafiyya tubaab bi ne salafiste kon loolu day mel ne mooy yëf yi léegi nag lii baytul qasid nga moo indi jëf yi wuute gi ba tax am ñu jël seen bopp di askanale ci salaf googee wala ñoom séquñu dara ñooñ salaf yi lañ séqal baytul qasid bi dëgg-dëgg mooy boo xoolee li Sëñ Tuubaa ji ñoon ci bay boobu wax naan isru bama uli fatan mu axara maa xaaba xaman qablahu wa xasura boo xool daal loo mooy baytul qasid bi ndax ñi askan ci bopp salaf yi ñoom ñooy ñi jàpp ne al afdaliyatu tastalzimu al asbaqiya ci waxin maanaam ku la gën rek moo war a jiitu ci lépp lu yiw moo war ñoom nanguwun ñetti siècle yu njëkkee bu jàllee nanguwun geneen mbaax boo xam ne xamuñ ko woon ca ñetti siècle yu njëkk ya wala jagleeg suñu borom boo xam ne amutoon ñetti siècle yu njëkk ya nga xam ne day mel rek dañu nu ñaan law kaana xayran ma sabaxuna ilay day mel ne daal dañ ñaan lépp lu baaxoon rek salaf xamoon nañ ko daa ko def ñun nag wax dëgg gisewuñ noonu am na ay mbir yoo xam ne salaf rek lañ ca war di topp waaye am na mbir yoo xam ne nag buntu bu yaatu la boo xam ne yàlla mën na caa jagleel nit koo xam ne bokku ca ñooñ salaf te lool du ko dàq du ci yàq dara nga xam ne boo xoolee loolu fa ma ko teg mooy ku ne xam ne salaf nekkuñu ci benn manhaj benn méthode ñoom ñëpp nekkuñu woon ci benn ngëm-ngëm ñoom ñëpp nekkuñu woon ci benn
melo ñoom ñëpp nekkul woon ci benn xalaat dañ daa wuute waaye nag amoon nañ tawfeex ñoom salaf ak ndimbalul ne seen wuute ci wàllu xalaat ak wuute ci wàllu gisin ak wuute ci wàllu diggin ci wàllu diine daawul jur ak tàqalikoo ci ñoom waaw daawul jur ak tàqalikoo ci ñoom waaye la woon ne daanaan wuute mooy imam Malik mina salaf ndax mina taabiin bi mu taalifee téere bii di wax Muwatta imam Malik kenn ci buur ci buuri Abbaas yi mu jamonoonteel xamatuma kan la ca daf ko waxoon ne bi mu liggéey téere moom gis ko ak téere bi mu amee solo ni mu tënkoog ni mu gàtteeg ni mu boolee ay njariñ dajale ahadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooka dafa wax imam Malik ko bàyyi la ma jël téere ko mu dustuur maanaam muy loi yoo xam ne dama koy ijbaar ñëpp ñu nekk ci dawlatul islamiyya tey ñu ciy attewoo kenn du sukkandiku ci leen du loolu maa ne ko bul def loolu mukk ndax man Madina laa dëkk fekk fa ñaar fekk ci saxaabatu rasul jëlee ci ñoom laa jëlee ci ñoom am na yenn saxaaba yoo xam ne ña nga Kuufa am ñoo xam ne ña nga Basra am ñoo xam ne ña nga Baxdaad am ñoo xam ne ña nga Misra am ñoo xam ne ña nga barab sàngam te kenn ku ne am lu mu jëlee ci Yonent saa salaam boo bëggee jël sama benn téere képp imposé ko ñëpp boobaa da ngay xatal diine kon loolu ci ngay dégg kon saxaaba yi bi Yonent faatu ñu tasaaroo ci adduna bi ku ne fa nga jëm ak la nga fa yóbbaale ca la nga jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon lii ab Imam Malik wax ma buur bi junjula ci ne salaf daanañ wuute ay xalaat daana wuute ay giseen daana wuute ay déggin ci diine daana wuute sax ay riwaayat ci xadis kii jàpp ne xadis bii nii la koy jàpp ne nee la Malik ne buur ba déedéet mukk bul jël sama benn téere bii imposé ko ñëpp ndax man maa ngi dëkk ci Xijaaz maa ngi dëkk ci Madinatu Munawwara génnuma ko ñi ma fi dajal ci saxaaba ñu jëlee ci Yonent bi laa tuxal lañ yor ñoom mu ne nii waaye am na yenn saxaaba yoo xam man gisuma leen xawma leen te lañ yor mën naa wuute lii ma yor te lépp ci Yonent bi la jógee kon bul jël sama ba ci ko imposé kenn kon lu jéegi mooy manhajiyatu bopp salaf donte benn manhaj kepp daanañ wuute kon koo ci topp rek baax na mu xaw a niru lool xadis bi nga xam ne xolamaay daxañ fi nañ ko waaye lu wér la te mooy ashaabi kan nujum bi ayyihim iqtadaytum saxaaba yi samay comme ay biddiw lan koo ci roy jub moo tax xawlu saxaabi yi du xujja loolu ñuy jàng usul xam nañ ko waaye nag rë yu boobu saxaabi yi taban nii te gisoo keneen ku ci woote moom boo ko ci royee am nga ca salaf am nga royteef wóor kon lii baytul qasid bi dëgg mooy ndax julli bi daa war a tënku ci lañ toxale ci salaf képp ne noonu lañ daa wax noonu daa doxe wuroo caa doole dara wala déedéet lu dikk sañ nga koo màndaxe ak lañ daan def ñoom bu ñu waroo wut rek baax na masalan tey bu doon jëfi aada may misaal ne ndax da ngaa war a tënku ca la waa salaf daan lekk kese wala déedéet boo ci tënkoo baax na mucc nga ndax rek baax na waaye lekk gu dikk tey nga xiyaas ko ca lañ daan lekk gis ne dëppoo naa moom ci am njariñ dëppoo naa moom ci baax dëppoo naa moom ci lislaam andiwu ca dalil ci tere ko sañ nga ko lekk kon boobaa ci gàttal rek bu doon ci biir kon salaf marxala zamaniya bu wéy la am ñu jàpp ne marxala booba lu fa baaxoon mënta bon tey lu fa bonoon mënta baax tey luñ defutoon it da ngay jàpp ne da baax moo tax defuñ ko am ñu jàppe noonu loolu nag njuumte la ndax lu xewoon ci jamono jooju bi ci gën a dëgër détail bi may bëgg a wax la lépp loo xam ne dañoo maase woon ñoom ñëpp ci di ko def la sàkkatin loolu lu baax la luñ maase woon ci bako la sàkkatin loola lu bon la luñ maase woon ci xam ko maanaam ba noppi duñ ko def loo xam ne nag tuxaloo ci ñoom ak def ak bàyyi dañoo bàyyi noonu rek boobaa loolu mooy am ñetti xaaj man naa am dañ koo bàyyi ngir ne du waajib ndax waajib moom kenn du ko bàyyee kon li ma bëgg a wax dama jum sax ci ma détaillé li ma bëgg a wax rek mooy lu salaf maase di def daal lu salaf bàyyi luñ maase di def mën naa am waajib la wala mu baax la wala man duub la maanaam day lu war moo tax ñu ko def wala daa daga ñu di ko def wala dafa dañ koo sopp ñu di ko def lu salaf maase bàyyi mën naa am day xaraam tax ñu maase ko bàyyi wala day makruh tax ñu maase ko bàyyi dégg nga wala day mu baax sax jubu la ñu bàyyi ko ba tey mën naa ne lu salaf bàyyi mën naa am day mu baax tax ñu bàyyi ko kon li ma wax mooy at-tark laa yaqtadi tahrim bàyyi bañ a def nangam tekkiwu ne loolu day xaraam imma tarakuhu li annahu muharram wa imma tarakuhu li annahu makruh wa imma tarakuhu li annahu mubaax ndax gis nañ ci ay mubaaxaat yu bari yoo xam ne salaf bàyyi nañ ko duñ ko def kon mujarradu tark laa yaqtadi tahrim bàyyi kese te xut ñu ne mbir mi dafa xaraam liñ mën a wàddaa mooy lu salaf bàyyi moom du waajib ndax bu doon bàyyi waajib duñ ko bàyyi maanaam lu fa salaf bàyyi defuñ ko du lu war bu doon lu war duñ ko def duñ ko bàyyi waaye nag bàyyi ga mën naa am dawla day lu xaraam tax ñu bàyyi ko
wala loola day luñ sib tax ñu bàyyi ko wala loola day lu dagan rek suñu sañ ko bàyyi ko léegi nag yow yu bëgg a dikk nag ne dafa xaraam ngeen ne salaf wuñ ko no taale bu ko bil bayyina yow dañu soxla ngeen ñu ab dalil bu wér bu ñu tax sisal benn ci yett yi ndax ihtimaalaat ñetti mbir bu jamtaloo yow mu bëgg ne bii kese la war ngaa di preuve war ngaa di ab yàq ne salaf kan nee nañ lii ñu bàyyi dañ ko bàyyi ngi dafa xaraam yow mi koy defee war ngaa di preuve ba nag yow sañ nga ngeen di wax ne ñoom kat nee nañ lii defuñ ko waaye teewul dagan na wala nga sañ koo xiyaas ya dagan tañ bàyyi woon ko wala ya dagan tañ daa ko def kon baytul qasid bi dëgg mooy salaf ndax dee sa war a tënku ci ñoom kese wala déet luñ daw def sañ sa koo def loolu mu wax ci xisab imam Malik boobu ak boobu buur ci buuri Abbas yi tekki na ne salaf daa nañ wuute waaye am na leneen lu neex te leer lu wone ne al afdaliyatu la tastalzimul asbaqiya du caage ne ku làq ak ngëneel ci yow rek day tekki ne moo la war a jiitu ci lépp lu mu doon yàlla mën naa jagleel kii lee xañ ko keneen ku ko gën loolu bu ngeen demee ci téere Ibnu Kasir al bidaaya wa nihaaya ci xissa yi mu doon nett ci keroog maxarakatul qaadisiya ba nga xamee ne jullit ñi gañe nañ furse yi perse yi Abu Ubayda ibnu Jarrah ki Sa'd ibn Abi Waqqaas mi xam moom la Seydina Omar defoon mu jiite xare ba dajale lañ ci dajale ci màngi lépp yónnee ko Madina ba mu dikkee yecc ak yecc xew dama koy gàttal rek yecc xew xam nga Suraax du Mari al-Mudliji ak lu fu yéen mu junjoon ne ko kayfa bika Suraaxa idaa labista sirwaala Kisra xawma lan wasiwaara wa xubba ila axiri nu mu ko waxeeti biñ njëkkee teg ko ci kanamu Sidna Omar woolu Suraax ne ko solal musal nu ko daf mel ni yéen boo xam ne day mel ne dalaa gis nga sol yére yi te boobu xam ne yéen jiitu na ndax loolu ci ndorteel gàddaay ga la yéen dund na fa fukki at Madina ba génn dina Abubakar wutu ko fa ba génn dina Omar wutu ko ci ayam la xew loolee booba dañ cee nettali ab dara loo xam ne mi ngi ci bi daa ne bu ma jumul Omar wax ca wax ju raglu joo xam ne mën naa fi ne lu bari ci li ma wax nii bi àlla ji dikkee Omar xool ko bu yàgg dafa ne allahumma innaka manata hada rasulaka wa nabiyaka wa kana ahabba ilayka minni wa akrama alayka minni wa manatahu Abubakar wa kana ahabba ilayka minni wa akrama alayka minni wa a'taytani fa a'udhu bika an takuna a'taytani li tamkura bi ne yàlla teraanga ji de yaa ngi ma ko jox te mooy danga koo xañoon yonent bi de amu ko ci dundam waxoon na ne rek suñ mbir mii may woote day dana àgg Perse dana àgg Sham maanaam force yi danañ ci dugg ngeen dem ba mel ne sax yéen yi Madainul Abyad mooy seen palais ba Rome yi dana ci dugg waaye nam ko waxee noonu Omar dana yàlla xañ nga lii yonent bi te moo ne xam naa ne moom nga gën a bëgg ci man moo ma gën a tedd it ci yow nga xañ ko Abubakar te xam naa ne moom nga gën a bëgg ci man moo ma gën a tedd it man mii nga jox ma ko maa ngi ñaan nag jox bi ma ko jox yàlla bu ma ci woru daal di jooy summa baka hatta rahima man kaana inda daal di jooy son Abdurahmaan ibn Awf jëlal bagage yi nga dem jaay ko séddale ko alal jële ci julli ñëpp jot kon lii Omar junj rek wane na ne léeg-léeg yàlla gindi la xamal la wala cëral la loo xam ne cëralu ko la jiitoon te kookaa la gën junni yoon ñi ci as-salafiyya nag ñoom mënuñoo nangu loolu te fekk loolu wax dëgg yàlla lu mën a nekk la allahu taala fa'aalun limaa yuriid yàlla day def lu ko soob naka noonu it laa yus'alu ammaa yaf'alu yus'aluun yàlla kenn du ko laaj lu tax nangam daalika fadlullah yu'tiihi man yashaa yëpp ngeen yàlla moo ko jagleel ku ko soob ñoo waaye ñu mënuñoo imaginer daal nga mën ne tey jii daal nit sàngam woote na màqaama mbaa cër boo xam ne dégguñu woon ca salaf ko woote wala ñu diw sàngam ca moom teral na ko ci wàllu diine teraanga joo xam ne diwa ko jiite waa salaf te amuñu woon lool ñu mënuñoo nangu ñun nag jàpp looy mën naa nekk lépp day bokk rek daalika fadlullah yu'tiihi man yashaa al afdaliyya laa tastalzimu al asbaqiyya al afdaliyatu laa tastalzimu al asbaqiyya maanaam gën mbir taxul nga jiitu ko ci teraanga ju ne gën nit taxut nga jiitu ko ci teraanga ju ne loolu nag man bëgguma ñuy jël aaya dir benn aaya di ko dóor ci aaya yu wàcc yi kéefa di ko ay jullit waaye damay misaal rek am na ci ñoo xam ne ci woote bi lislaam da ngay dégg wa qaala allazina kafaru lillazina amanu law kaana xayran ma sabaquna ilayhi ñoo xam ne dañuy jël Bilaal ibn Rabaah ni mu doon ab jaam Ammaar ibn Yaasir bokk ci mawla Bani Maxsum Suhayb ar-Rumi ak Xabbaab ak ñu mel ne ñoom nga xam ne ci ndorte laataa lislaam ñu ñàkkaloon solo ñu néewaloon doole lan
bi alxuraan wàccee ñu gëm ko yéefar yi Màkka di jax ñun benn tegtal lañ am ci ne li Muhammad di woote du dëgg waliyaasu billaah astaghfirullah alazim ñoom dañaa wax ne benn tegtal lañ am ci ne alxuraan ak diina ju bees yi du dëgg mooy law kaana xayran maa sabaqunaa ilayhi mooy ñii doon suñuy jaam daal lee ñu ñuy jiitu bu baaxoon du ñu ci jiitu mu kon ñu ñoo leen ciy jiitu wa iz lam yahtadu bi fa sayaquluuna haazaa ifkun qadiim daam nit ñoo xam luñ xamul rek ne aw nar la luñ xamul rek ne aw fen la luñ xamul rek ne du dëgg kuñ gis jàpp ne ñoo la gën loo leen jiitu ñu ne loola du baax ndax bu baaxoon doo leen ci jiitu law kaana xayran maa sabaqunaa ilayhi aaya boo ci yéefar la wàcc waaye yenn dox yéen ñenn ñi rek dana xaw a jegeloon ci jàpp ne salaf daal ginnaaw ñoo gën nit ñi ci làmmiñ yonent bi ak ci tëskib yonent bi li nga xam ñoo gën nit ñi kon lu baax la ñoo ci war a jiitu nit ñi fekk déedéet nag lu baax moom yàlla koy tànn jiital ci ko ca soob jagle ko koo soob law kaana xayran maa sabaqunaa ilayhi nan dañoo wax ñaari lay lañu am bu lépp loo xam daal woote nañ ko ña doon suñuy jaam démb jiituñu ca ña doon suñu donga démb jiituñu ca loola du lu baax ndax bu baaxoon duñ la ci ndax ñu ñoo leen gën aw waaye ndaw law kaana xayran maa sabaqunaa ilayhi wa iz lam yahtadu bi fa sayaqulu haazaa ifkun qadiim bu dee loo xam ne xamuñ ca dara ñu ne sunu yàgg koo xam rek day firnde ci ne baaxul du lu baax rahmatullahi suñu sàmba daana wax ne xawuma nangam kenn xamu ko gisuma nangam kenn gisu ko mënuma nangam kenn mënu ko ndofa ngoog foofa la ndof tàmbalee fa lay am kon salaf day amul sikki sàkk ci ñoo gën ci xeet bi ci seede si yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag ñun jàpp na ne yàlla mën naa jagleel ku leen mujj lu mu leen joxutoon ñoom donte ñoo leen jiitu yàlla mën naa jagleel ku leen mujj loo xam ne joxu leen ko woon ñoom ndax ci misaal tey ku ne xam na ne ni tegtalee xulafaa yi Seydina Abubakar moo ci jiitu Seydina Omar moo ci jiitu Seydina Usmaan moo ci topp ak Seydina Usmaan ibn Affaan topp ca Seydina Ali karamallahu wajhahu topp ca Xasan ibnu Ali topp ca ñoo ca jiitu lu ma juróom benn weer képp Muawiya topp ca waaye ñi seen xilaafa am na ci ñoo xam ne boo xool si nañ gouverner nañ jiite istiqraar bi am ci jamono yi Omar ibn Abdul Aziz amutoon seen jamono ñoom dal gi lislaam dund ci jamono Omar ibn Abdul Aziz ñaari at ak genn wàll yi mu jiite képp amutoon seen jamono ñoom ndax loolu day tekk ne Omar da yéen a gën déedéet gënu leen gënu leen ndax yi tam li wax mooy xarne bi gën mooy bi dajeeg man te ña dajeeg moom Omar ca la bokk Usmaan ca la bokk Ali ca la bokk dégg nga Xasan ibnu Ali ca la bokk Muawiya ibnu Sufyaan ca la bokk kii nu ko xati Seydina Abubakar ca la bokk waaye ci wàllu gouverner ci wàllu jiite ci wàllu àtt nit ñi ci maandu ñoom ñëpp ñoo ci masa yem ñëpp a jiite ñëpp a gouverner ñëpp a àtt nit ñi ci maandu waaye nag dal ak istiqraar ak développement bi l'islam yëg ci wàllu yëpp ba ci saaru xam-xam sax biñ yëg jamono xilaaf ak Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne fekk na ñooñu jàll bu yàgg li njëkk ci jamonoom l'islam gañe ko ci jamonoom ci yenn anam yi wax dëgg amutoon ci yenn ci ñenn ñi ma jiitu rawat na bu leen xilaaf ak Muawiya ak Xasan ak ndorte xilaaf ak Ali nga ne istiqraar amutoon julli ñi jàmmarloo na ci rayant nañ ci lu am na te amutoon jamono xilaaf Omar ibn Abdul Aziz loolu rek moo leen gënu leen waaye dalika fadlullah yu'ti man yasha yaxtas bi rahmatihi man yasha fa xaadu li maa yurid laa yusal xam maa yafalu bi sulum kon borom topp addila yi wane ne yàlla mën naa xañ nit tey lu mu xañ la xañ nit tey ba noppi jagle ko ku la gën fopp yàlla mën laa jox ko gën mooy li ñu wax ne wala tanaas xiina nas mi tasdar yi xadisa nas xadis ummati kalmatar yi wax na ba ne sax isrubama uri fatan mu axara léeg-léeg nit ku mujj ñëw yàlla woon ko may ko loo xam ne xañoon na ko ko jiitu woon tam jafe woon ko ndax xam ne day yonent bi daj na lu ne ci diine lislaam moo samp jiw wi it waaye saxaaba yi góob nag yonent bi moo samp jiw wi ci xamle lislaam ak ni mu ko bëggee yoonal jihaad waaye diiru bi mu dund ay risaala la bind yónnee ko ca Persia ca aqbaatu Misriya ca banul asfar mooy Rome fa la bind ay leetar waaye jotu waaye nag la jël jaasi dugg fa nag fii mu dugal ko fa ci jàmm comme Égypte wala fee mu dugal ko fa ci jaasi loolu jamono saxaaba yi ci la am te mu xel xalaatul ngay génn yonent bi seen liggéey booba lépp mooma kon salaf lépp lu baax ñooma waaye nag seen dund dafa riis nga war ko mën a xeet génn ci leen kon loolu mooy salaf xam maa nag bu fekkee li tax ngay laaj ñi tey mooy ëllëg boobu doon wax ba naan sama day jurul salaf yaa yu mel noonu loolu mooy dafa jox baat bi li ñuy wax li maxanaa bi ñu ko wodde nii rek jëpp ma ne loolu lu garaaw la lool donte yooyu di ma koy càmbar rek di jeexale ko audio bi waaye ndax audio baa ngi bëgg a gudd waaye man détails yi taxumaa jóg waaye ki ko wax xam nga ay waay tartib ni ñuy tegalee ay wax day ma di bàyyi xel lool alxuraan bu ne wasaariqu wasaariqatu faqta'u aydiyahuma tudd gi mu tudd saariq ak saariqa wane ne mooy in la dagg loxo gi
azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda tudd gi mu tudd zina moo ne kon mooy illa ba mooy illa bi tax ñu sañ koo caw kon kii it salafiye gën leen doon jiiñ ñoom te mooy koo xam ne bu ñu jilifee nguur danañ xeex li ñuy wax tasawuf danañ màbbu jumaa yi nga xam ne dafa ànd ak ay bàmmeel danañ fomm yenn daje yi nga xam ne ñiy wote salafiye gisewuñ ko noonu te mooy daan fomm ay màggal fomm ay gàmmu dana dem ci almeeri sulli bàmmeel yenn kilifa yi maasal su ndax ñooñee ñu leen doon jiiñ la wax ne la jubloo wax ne ndayam jurul ñooña waaye jëmmi salaf yi xam marxala zamaniya bu yàgg la kay bu jiitu nu di tooge tey naan sama yaay jurtub saxaaba ok boo ko boo xam ne sa yaay mu jurtub saxaaba ndax jamono jëkk ak saxaaba yi sore lool kon salaf googa mi ngoog li mu bëgg a wax kay mooy gañ ko doon jiiñ la seexlu ne moom yaayam du jur ñooy gañ ko doon jiiñ nag ah ku da bëgg dara ci lu baax mën nga koo seexlu mooy képp koo xam ne daal koo wuteraw gis ci dina jàppe ko bi yéefar loolu ko xamee ma ne sa la seexlu ndax yun saa mu njëkk bañ loolu laa tadribu laa tarji'u ba'di kuffaara yadribu ba'dukum riqaaba ba'd aw kamaa qaala alayhi salaatu wa salaam bu leen dellu di yéefar sama ginnaaw di rayante di weddente déedéet kon ginnaaw baatu salafiste ni ko tubaab bi tëggee nii ñu bari mi ko waxee li jul mooy jihadiste xam ne jihad lu baax la ci lislaam lu kañ la lu foor la waaye ñu bari tubaab bu ñu ko waxee lañ ci jublu nit sañ naata xam ne man du ma jur ab jihadiste ngir lañ ci jublu lay waxee kon li nga wax fahmul waaqi daal li xew li actualité lay waaye waxul la wéyoon démb kon xëy na kooku loolu la jublu waaye man nag la ma ciy jubloo gën a yitteel dool mooy ñi ma dégg ñu koy tontu ñëpp nañ bàyyi xel ñaar benn bi jit mooy loo ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsi aw kama qaala alayhi salaam kenn ci yéen la gëmam yàlla mënta mat li feeg lam bëggal boppam bëggalu ko moroom loolu kon bil mafhumil muxaalafa kon mooy kenn ci yéen gëmam mënta mat li feeg lam bañal boppam bañalu ko moroomam jullitam kon loo bañal sa bopp bañal ko sa moroomam jullit loo bañ sa bopp ci gotte ko ci tortaange bañal sa bopp ci moroomam jullit kon léegi nag ginnaaw buñ la tuddee kuréel bi nga nekk wax ca dara nga jàppe ko saaga mu naqari la ñaata yoon ngay taxaw ci sa penc taxaw ci sa minbar di tudd yeneen kuréel yooyu itam di wax ci ñoom wax yu mel noonu nam lay métte kon day bokk ci li matal ak ngëm dëgg na ngay bëggale sa bopp njariñ nga bëgg sa mbokkum jullit waaye na ngay bañale sa bopp lor nga bañale sa mbokkum jullit di wax ju sedd di wax ju teey di woote ila sabi rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana waaye tudd ab kuréelu lëm di leen tafsiq wane ay kàccor lan di leen tabdiya wala ay nit bid'a lan di leen takfir sax leen war na ay yéefar lan wax dëgg yàlla te ña ca nekk bu dee bëgg lu baax gënoo leen ko bëgg loola léeg-léeg mu doon juumte kon man nga dénoncer ay jëf ku def nangam ku wax nangam waaye kuréel sangam nangam déedéet ginnaaw nag bu ñu la ko defee métti la war ngay seet baax yi itam ñu wax ne mbu moo jël bala nga koo solal sa moroom gor natt ko ba xam fekkee yéen to lay jëm nattal bu cëkkee coow foo jaar ñu reere bu ko solal bu baaxee coow solal ko yooyu lu ma ta bàyyi xel la beneen mooy alxuraan mi wala tasubbu alladina yad'una min duni llah fa yasubbu llaha adwan bi xayri ilm ñoom ñi yéefar ak noonu ak ñàkk a xam tax na ba bu ngeen ayibalee liñ ne ñu ayibal yàlla wolof di daanama saaga du taqe nit ku nit ta mat sax aw saaga wuñ ko jëme moom du ko déranger bu koy metti kay xanaa intention ba borom am ba tax waaye jëmmi saaga du ko metti ndax saaga mooy lan saaga du taqe de ndax ñaaw ginnaaw nit mi nga mën a def lu ñaaw sa kàttan mën a àgg ci moom boo ko saaga te muy nit dëgg day ree jàll nga xam ne saaga du taqe sàkka buur bu tax ne yàlla nga mënoo jot ñoom mënoo àgg ci moom boo ko neexoon sa làmmiñ bu yëkkati ko du wàccaat kon boo ko xeeru ñaaw du ko tax waaye lan moo waral yàlla ne ñu ànd ak loolu lépp que li saaga di ñàkk a taqe li ma saaga di ñàkk a déranger li may am kàttan moom lépp teewul ñii ngeen bokkul lu pas-pas bu leen ayibal liñ ne ñuy ayibal li nga nag mooy aw naqar la lay bañale aw naqar yow nit ki maanaam bul joxañ nit joxañ boo xam bu la ko delloo metti la loolu bëgg a wax ci aay bi wala tasubbu alladina yad'una min duni llah fa yasubbu llaha adwan bi ghayri ilm mooy bul joxañ nit joxañ boo xam bu la ko joxañ metti la loolu kon daf cee feeñ baax mooy li nga xam ne moo xew nit ñu bari jóg ci di soow di wax rek te wax dëgg yàlla jàpp naa ne xanaa bëgg a wax waaye kii wax ku ne xam ne li mu bëgg a wax salafi si gan ñu doon jiiñ duñu ko ndax kat tont nga dégg ci alfi dama wax hasbu ma ya'lamu jaa'izun kama taqulu zaydun ba'da man indakuma xitaabul xoqalaa ni da wax ko borom xel bon laa ana Seydou nga jekk daan nekku fi de kon na xam ne nekku fi ji Seydou ji jiitu woon lañ naan nekku fi
waaye daa doon ak ndof lool nga dik ana Mourtala man la mi ngi ci biir nga ne kan mi ngi ci biir Seydou ne ci biir déedéet Mourtala mi ngi laaj laa ne mi ngi ci biir kon bu ma ne woon boo ne ana Mourtala man la Mourtala mi ngi ci biir da nga jàpp ne dama laa jéppi wala dama laa jàppe ab dof ndax baatu Mourtala bi jurul moo koy baamtuwaat man ndax rod na ci biir laaj ba kon it ki dikk ne ñun de daana ñuy wax ne ay salafiste ngeen boobaa dañ ko daan teg ne ñii ngeen bëgg a fal de ay salafiste lañ buñ faloo danañ suli bàmmeel yi nañ def Tumbuktu dañ ko def si suli bàmmeel awliya fa nekkoon buñ faloo gàmm dootu am buñ faloo màggal dootu am buñ faloo joxe addiya dootu am buñ faloo extérieur bi dootu am ki ne sama yaay du ñu salafiste boobee ngeen ma doon wax la jublu waaye xamut sax bu njëkk ba ndax yaakaar naa am jàngam ëggut foofa kon lu mën a leeral waaye lii ma ci jubloo leeral rek man mooy ñu maase xam ne ab jaam dafay ragal yàlla ci boppam ragal yàlla ci moroomi jaamam nit ki nga yéene ko njariñ ba mbaax gi yàlla dogal nga gindi ko ci yow xam ko di ko dund fexeel mu gindi ko ci xam ko di ko dund te yàlla tax boobaa nag sa yitte du naqaral ko sa yitte du weer ko sa yitte du yàqu deram sa yitte mooy jubal ko gindi ko nga war a fexe kon ba yar sa bopp yar sa làmmiñ xam ni ngay wax ak nit waaye fekkee bu nit waxee ci kuréel bi nga féete woo yow nga jóg fëgg sa dënn wax ju ñaaw tontu ko tontu yoo xam ne li ñuy wax nu ñu koy waxee sax violation verbale dañ koy waxuma violé nit ki maanaam ci wax ko wax ju ko tuuti ju ko metti ngeen ne dara ko wax bàyyi xel ne ñaata at ngay toog say podium yu itam toog sa kaw yu min bar di garambaasu aw nit di leen bom mu leen di metti te duñu mas a tontu mbaa ñooñu gënul la sax kon loolu xam naa yooyu daal mat naa seetantal daal nañ ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu booleel ñu jullit ñëpp ci roon genn kàddu laa ilaha illa allah dangay de qul yaa ahlal kitaabi ta'aalu ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum waaw kon day mel ne julli ñuy wax at tawaafuq bi kullil atraaf dëppoo ci côté yëpp nooy gisee nooy déggee nooy bëggee munta ne waaye am nay asasiyaat yoo bu ñu xasee bu dëppoo rek leeral lu ñu wuutee war nañ ko mën a muñ te wuute gi dëgg nag fi ma tàmbalee wax ji képp la mooy ndax yàlla na nit dikk tey di dund ci mbaax lu mu jàpp ne ñooñ salaf daawuñ ko dund wala bu ci amee ay benn naan la ca woon ànd ak buñ xamee loolu ñu war am yaatu dënn xam ne loolu mën naa nekk mooy salaf gépp bokku noonu wenn melo salaf daanañ juyoo salaf daanañ wuute waaye seenu juyoo ak seenu wuute daawul jur ak tàqalikoo daawul jur xeex ak xuloo ci yenn ya bu demee ba jur ko ci yenn ya sax koo ca topp ànd ak moom teg ko ci kaw ijtihaad dañ naa la baax na ñooy saxel loolu la la jox donte nag lu la gën a wér ne lii moo gën te rajo danga ko war a topp moom wax dëgg yàlla waaye li ma bëgg wax rek mooy ak wuute ci gisin wuute ci xalaat wërta jur ak xëccoo wërta jur xuloo wërta jur ŋaay wërta jur tafsix ak tabdix ak takfir yooyu daal lu mat a bàyyi xel la xam naa daal nit moom buñ la defalee dara metti la ah wax dëgg yàlla day war nga boo déggee ngay sàmm itam ba loolu doo ko def keneen de xam nga tey ci misaal rek aji wax ji noonu ma ko waxee boo xooloon tey ci misaal baatu Pastef ñëpp a ko bëgg ku am Pastef mooy ku am pas-pas Pastef mooy ku am pas-pas ci yàlla subhanahu wa taala wala ku am pas-pas ci yàlla ko tax a jóg léegi mën naa ñàkk bokk ci parti boobu daane man du ma jur kuy bokk Pastef wala du ma jur nitu Pastef fekk jublu nitu Pastef gi baat bi signifie nii déedéet nitu Pastef ci parti la jublu comme tey parti démocratique Sénégal démocrate yi rek ci ña xamul dañ koy faral di kañ ak a tàgg donte déedéet ndax yàlla joxul nit ki xorriya tamma kon démocrate yi buñ koy wax nii lañ ci jublu xam naa dàqwante diine waaye ci wàllu réew nii niñ koy waxee ngay dañuy jàpp ne bu ne réew moom démocrate mooy réew moo xam ne ni ko doon daal léegi nga man du ma démocrate ndax daa jubloo du ma déedéet xanaa daa jubloo bokkuma ci parti boobu da nga man bokkuma ci socialiste yi fekk baatu social lu dina rafetlu la lu aada rafetlu mooy jàpp na waaye nit ki ko wax da ngay xam sens bi mu jublu mooy du ma socialiste mooy bokkuma parti socialiste rek léegi nga ne patriote yaakaar naa bu fekkee juuma xaw ma dara ci nasaraan nag waaye xanaa patriote ni may dégg ko xam li ma ci jot a jàpp mooy xanaa mooy ku bëgg réew mi réew ñor la waaye léegi kon nga man du ma patriote de wala nga ne patriote yi mel ne génn nga sa bopp ci ñi bëgg réew fekk booba déedéet ñi ko jël ngar daajoo baat bi jàpp ne ñoo ko moom ñoo ñu nga bëgg a wax léegi kon salaf kay ndax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mel na xaraf da ngay dégg in lam tulaaxi muslihan fal taktifi bimaa bihi nassa xiyaaru salafi suñu wax ci masaalik ne bu jamono lëjee ba nga dem ba dëjee toog muslih mooy nit ku baax ku la mën a baaxal mën a jàpp saw yoon xamal la ni nga war a def
mais boo dee ba jamono ba gisatoo kooku na nga doy loola salafu saalih bi doon in lam tudaaxi muslihan fal taktifi bi maa bihi nassa xiyaaru salafi te moo ne kii wax lii am nañu ko bodd ne bokkul ci salaf gëmul salaf toppul salaf ruyul salaf te moo ne moom di la santaane in lam tudaaxi muslihan fal taktifi bi maa bihi nassa xiyaaru salafi wax na feneen dina farixtu mud kuntu aqfu saaliha salafi wa sirtu za tarxatin id kuntu za danafi ala atubu li dox fi lyawm min asafi astaghfirullah taxdada kawaakibi fi daajil gayaahibi min baadinu mukkatimi ne woon ne bég naa lool depuis ma nekk kuy topp saaliha salaf te moo ne am nañu jàpp ne topp salaf ku ni kon topp salaf du lu bon du lu ŋàññi lu baax la mooy li war a am waaye lan mooy topp salaf loolu ci la ñu wute kii mën naa jàpp ne yow topp salaf te nga jàpp ne yow rek yaa topp salaf léegi kon yow wuute ak salaf moom nga wuuteel lu mat a bàyyi xel dama koy faral di wax lu bare bare léegi nga seen ci li dikk tuumaal julli te jàpp naa julli tuuma ji gën a rëy ñu ko mën a tuumal mooy gëmoo sunna bëggoo yonent bi alayhi salaam toppoo ko gëmoo alxuraan nitu bi daa nga kàccoor nga yéefar nga sawara nga jëm tuuma yu gën a rëy yii ci lu ñu mën a tuumaal ji man xawma ko te mooy lay ay nit wax la ko yoo xam ne sunna sañ laa la gëmoo ko noonu nga ko gëmee waaye déggin wañ ko jox yow wow nga d'accordut yow dégginoo nga jàppul ne noonu lañ ko war a déggee comme tey masalan tey ma joxe benn misaal bu fekkee li ñuy wax shaddu rixaal mooy takk say bagage jëm barab sàngam boo xam ne da ngaa jàpp ne da nga fay wuti yàlla takk say bagage jëm bagage boo xam ne da ngaa jàpp ne da nga fay wuti yàlla yéen saa su wax ci benn xadis ne alayhi salaatu salaam laatu shaddu rixaalu illa ila thalathati masajida al masjidil haram wa masjidil rasul sallallahu alayhi wa sallam wa masjidil aqsa maanaam masjidil haram wa masjidi haza wa masjidil aqsa o kama xaala alayhi salaatu wasalaam wane ne takk bagage daal di wuti yàlla fañ koy def mooy ci barab yu mel nii am ku sukkandiku ci zahiru xadis bii ne kon takk say bagage maa nga dem Poroxaan dafa xaram ndax nee nga jaamu yàlla gi fa toyonti bi ne takk bagage di jaamu ji yàlla fenn fu dut ñett jàkke yi du noonu jàkke yi masjidul haram mooy jàkke jëne Makka fa Kaaba ga ne masjidul aqsa mooy jëne Palestine baytul maqdis wala masjidul rasul mooy jëne Madina am ku dégg ne wax xadis noonu la fenn fu waay di takke bagage yi jëm fa ngir wuti yàlla amul ngay maa ngi dem gàmmu ñu ne déedéet maa ngi dem màggal ñu ne déedéet maa ngi dem siwaar ñu ne déedéet maa ngi dem ay almer siyaar ji sax ñu ne déedéet ndax laatu saduri xaal noonu nga ko jàppe man ma jàpp ne déedéet laatu saduri xaal masal bi fiqhiya la wàllu fiq la li ñu xam mooy niséer nit bu niséer la niséer da koy war niséer mooy comme tey nga ne man de sama yitte ji maa ngi koy diis yàlla bu amee danaa dem ba Màkka mu julli fa téeméer rakka wala bu amee danaa dem ba jàkk yonent bi Madina mu julli fa téeméer rakka wala bu amee danaa dem ba baytul maqdis mu julli fa téeméer rakka lii boo ko waxee yitte jooju bu amee fiq daana faaw nga dem ci barab yooyu nga tudd am maa fekkoon da nga ne man de sama yitte ji may sàkku ci yàlla bu amee danaa dem ba barab sàngam ma julli fa téeméer rakka te barab boobee du ñett yi ma waxoon sànq boobaa la xadis bi ne déedéet foofa jurul dem man nga ko jullee fa nga toog rek lii de maa di koy jàpp ñoom waaye nga seen ñu takk seen bagage jëm feneen di wuti yàlla ci lu dul anam gu mel nii nga ne da ngeen wuteeg xadis da ngeen weddi sunna fekk weddi sunna ni nga dégg xadis bi wala njiit la nga topp ci diina nam ko déggee ak njiit lam topp moom ci diina nañ ko déggee bokkuñu lu waral nga jàpp ne faawu dafa war a tënku saw déggin yow bàyyi dégginam loo ko mooy nga accusé ko jiiñ ko tuumaal ko daa weddi sunna lii moo indi problème yi buñ ci delloo ginnaaw am saxatu sadr xam ne jullit bu wér ak jullit taxam li muy def du wuteeg ayab alxuraan du wuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te di ko tay waaye nag du bu wuteeg saw déggin yow nga jiñ ko ne daa wuteeg sunna loolu mooy njuumte loolu mat a bàyyi xel la laata sa duri xaal xadis bii ci ummahatul xilaaf yi man ngeen ci la bokk ci sos lu bare bari sax nag am nañu ci dëgg sax ba tere yu bare bari ci mbiri diine ji fekk nag déedéet ñun danañ ko déggee mooy wàllu niséer lay wax comme bu ma noon tey lillahi alayya i'tikaafu 10 ayaamin fi masjidi nabi wala fi masjidi xaram fi masjidi aqsa booba day war ma def ko wa min lillahi alayya i'tikaaf fi masjidi kasa jàkk jur nga jeg mën ko faa i'tikaaf jur nga yàgg ci jàkk jooju nga waxoon loolu xadis bi jublu ci digg nu ñenn ñi ñee dégg ne xadis bi wax mooy bi sifatin amara takkee bagage di wuti fooy wute yàlla ci dut ñett jàkkee lañu war a tëdd mi ngi noonu kon daal xam naa audio baa ngi gudd wala taala am bi sawaab wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh